Seydina Bilal ibnu Rabah di woon bëkk néegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi lu mu am ci alal Bilal moo ko daa denc bu yonente bi nag danaa joxe ba dara du fi des mu ne Bilal demal lebi Bilal lebam boobu daana ci leb bañ nar ko ca sonal am na yëhoot boo xam ne daa ma sa ñëw ne ko dama lay jaay fayu koo ko li ma leb waaye far ay xéwal ñëw fi yonte bi fay bor yi Bilal yonte bi da ko bëggoon gis nga am na bis boo xam ne dana ko yow dama dégg sa dàll yi di karas yi ci àjjana lu la fa yóbbu Bilal ne ko man de xawma lu ma fay war a yóbbu foofu lu may saa yu ma sama njàpp taje rek dinaa jàppaat bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna dafa wax ne dootuma nodd ndax bu ma saa nodd ba àgg ci ashhadu anna muhammadan rasulullah dootuma na te way moo tax mu bàyyi nodd mujj mënta doon ci dëkk bi mënta toog ci dëkk bi Madina daa génn dëkk ba dem Saam ba mu nekkee Saam at la fa def genn guddi mu gént gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ma hadihi l jafwa ya Bilal aamun wa lam tazurna ne ko waaw Bilal lii lu ma yow am nga at ñëwoo Madina seet ma ci guddi gi da ko gént mu daal ne bërët xaaju guddi tàmbali dem ca mbaam mi mu amoon tàmbali di takk mbaam mi di ko kii mag la woon booba soxna si yëg ko ñëw ne ko waaw looy def nii mu ne ko man day Madina laa bëgg rek mu ne ko waaw xaar ba fajar bokk mu ne ko fajar daal di kot ba takk am mbaam bu topp yoonu Madina ba mu demee ba àgg ak guddi la fa àgg nekk ca xabru yonte bi alayhi salaatu wasalaam di jooy ba Seydina Xasan ak Xuseen fekk ko fa ci guddi gi ne ko yow de lu mën a xew fajar moom yaay nodd yow at mi yëpp ba fi yonte bi jógee lañ la gëj a dégg yaay nodd wax ba mu ne baax na ca fajar ga ba mu noddee keroog wax nañ ne Madina gépp dafa riir jigéen ñi sax dañoo génn jàpp ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo dellusiwaat ndax kaddu gi ci jamono lañ ko gëj a dégg